xool ma. maa ngi lay xool Mario bu baax. man gaynde laa amul may regretté. Mario. waaw lan moo tax nga ni regretté woo sa divorce. parce que damaa xam ne aw ma lu may regretté rek. mais kuy takk soxna day ñaan yàlla am ak moom njaboot mu sëyal ko ba keroog dee di leen tàqale ngeen nekk ay xale même pas 3 ans de mariage divorce am nga ni regretté woo loolu lan moo tax. lu yàlla bind nag day am te ñun sabab lu rek lañ mën mais lu yàlla bind rek day am. mais boo toogee benn moment donné doo ni est-ce que du man maa fautif est-ce que du man maa deful sama rôle de mari d'un bon mari wala. tu as fait ton rôle. lu yàlla dogal la rek yàlla mooy dogal ay mbiram. est-ce que tu as fait ton rôle. parce que yàlla da ngay génn da ngay génn di dem ci soirée yi fu ne ngay dem étant un homme marié lu tax loolu. mais yàlla moo dogal lool yàlla moo la bind nga doon journaliste. yow loo fi def. liggéey. waaw man tamit foofu laa ne. yow la def soirée liggéey. mais aussi beneen affaire am na parce que yabi naa la dama lekkaat patati patata dañu gis ni ces mots sont trop forts quoi et que yow tu es senti visé quoi ah. kàddu yooyu noonu dafa visé dégg naa da nga bëgg son boobu nag. yaa ngi koy enjoy son boobu. koy loolu. mooy loolu. ndeysaan. yoon nga déglu son boobu. yéen nag yéen xam nga la laa ba ngeen xam. loolu duma si wax lu ñaaw. jamais dans la vie. wallahi yàlla na ko yàlla defal jàmm. yàlla na ko yàlla aar. yàlla na ko yàlla defal jàmm. yàlla na ko yàlla defal jàmm. yàlla na ko yàlla defal jàmm Serigne Saliou rek laa yaakaar. yàlla na ko yàlla taxaw te wéral baatam. mais son bi gars yi mu ngi amaat ay yeneen son parce que dañoo dem jëli benn son boo xamante ne benn Nigérien moo ko woy ñu ne dafa reprendre son bi quoi lu mu créé wax jooju tamit tudd na ci morceau bi ñu gars yi teg vidéo femme bi teg vidéo loolu aussi loo ci wax. mais Sénégal lu ma la wax rek nee naa lépp la ñuy wax mais nit ku mais yàlla na ko yàlla defal jàmm nit ku nekk ci carrière am nañ ko ñaanal rek mu am jàmm ak ci àdduna te loolu ngir yàlla bu bàyyi leen di ma laaj nañ xool xam nga non dëgg la mais man j'aimerais bien que nga taxaw di ma laaj leneen waaw dëgg la waxtaan nañ ci sa carrière waaw il faut que ñu waxtaan aussi ci li nga parce que tamit man dama naan yow am nga sa vie privée man am naa sama vie privée man sama vie privée exposé wu ma ko ci réseaux sociaux yi lu may dund mosoo ko a gis non. mais bi ngeen marié woo nga ñu de. nga ni bi ngeen marié exposé nañ ko ci réseaux sociaux. man maa la woo. ah woo ñu. non dama laa laaj. ah woo ñu. non dama laa woo. kon bu ñu woowati Mario. non mosuma woo. non yaa ma ñaan interview rek. damaa xew. non xew moom def nga ko moom sincèrement xew moom def nga ko mais au fait man li may gën a marqué ci yow mooy sa force tranquille ba tey doo tontu doo wax ju ñaaw Mario fu ñu ko gis reetaan lañ koy gis muy def donc fu ñu déggee ñu naan ay day jël ay matraag ak ay day dóor jigéen ak yooyu noonu au fait am nañ droit ba ñu ci toogee ñu laaj la parce que daf ñuy jaaxal day intriguer ñëpp. dëgg la parce que man nag yàlla daa dogal ne man lu baax laa xam lu baax laa juddu te kaf ree laa xam boo demoon sunu kër nga koy xam loolu nga fay fekk kër famille laa juddoo këru géwal di gis lu ne kon man dara jaaxaluma lépp nekk lu baax. tu es en relation. kan. toi tu es en relation. luy lool. ma ne ndax yaa ngi bëggante jamono ji yaa ngi labat. man. yàlla daal dogal nii. ah bon. loolu gisuma ko. man maa ngi toog si lu ma toog. ci lan nga toog yow. man jàpp sama ñaam. sant Serigne Touba. kon instant yii tàmbalee goo daal da ngay toog di observer. tàmbali lan nekkuma si dara maa ngi nii di sant maa ngi sant yàlla baax waaw.
kañ ngeen ñibbi Sénégal. man. Sénégal ak ñu laa namm. waaw man nag yàlla daa dogal Sénégal laa dëkk foofu laa juddoo foofu laa màggee bëgg leen loolu yàlla na seen jàmm yàgg waaw. kañ ngeen ñëw. kan man heure bu koy yàlla dogalee léegi rek yàggatul waaw. incha allah dinañ la xaar. ah dinañ la xaar. ah boo leen ma xaaree nag xaar xale bu am maanaam. xale bu am fit yaa ni doo ragal quoi te ragal du la topp. gis nga àdduna boo nekkee xale yàlla di la teral yàlla suturaal la si baaxam def la tuxoo naanoo mandiwoo sàccoo santal yàlla baax man ñu may àndal kenn du tux ñu may nekkal defuñu lu bon doxuñu si dara ñaax fay kon dañuy sant yàlla sama yaay damay sant yàlla ba nit musu koo ñëw nekk sa doom fekk naa ko mu teg kaasu verre wala si lii wala si laa wala si ñaax fay non jamais jamais man damaa ragal sam papa man dama ragal sam papa man Adama bu jàkkaarloo nga ak Mario ban question rek nga ko bëgg a posé. waaw Mario Mbaye li ma ko bëgg a posé mooy digganteem ak ndaxte parce que soxna ndaxte daa génn takk rajo yi mais nag sa waay ne tekk ànd ak dal mais nag benn affaire naa leen ko wax yéen ñuy organiser émission boobu dee leen contacter ko góor ki ba pare dee leen teg leen ñi ci plateau bi bu boobaa ngeen bàyyi àdduna ñu comparé quoi. xoolal teg leen kii ci plateau bi rek kii du def loolu. non bàyyi leen loolu bàyyi leen loolu. non man dama bëgg ñoom li ñuy def ñu jéem a wër ko góor ki. Adama on est des frères. waaw te yàlla daa dogal ni muy ñun ñëpp muy jigéen ñi suñu yaay la. waaw loolu moom dëgg la dëgg la moom. muy luñ mën a suturaal jigéen. waaw nañ koy def. waaw luñ mën a wax si lu baax si lu jigéen. waaw nañ ko def. waaw loolu moom dëgg la. ndax kenn ku si nekk am nga rakk bu jigéen. waaw wala am nga mag bu jigéen. dëgg la de. kon nañ leen dolli di leen suturaal. wér na. di leen jàppale. wér na te luñ am may leen teral leen. loolu dëgg la mais loolu jotewul ak dara ko émission bi ñu def ñoom. maanaam émission bi ñu def. man maa bëgg maanaam ñuy laaj avis ku góor ki. loolu tax du am na dama bëgg rek maanaam soññ la quoi pour ñoom pour ñu koy def ñoom. mais Adama sama rakk ji nag yow. vraiment da ngaa doy waar. ayca dégg nga li Adama wax aussi Adama tamit am cofeel wu yaatu si yow ndax gis nañ cooli bi mu jëbee wax yi mu ci wax kàddu yi mu si jël aussi lan ngay wax si loolu. Adama dafa neex de kii. Adama nag sa frère la quoi xam nga Adama daal doy waar ndeysaan ñoo far dañuy sant rek waaw ndeysaan ngari ko maa ko